Pero ingeniero, ¿no es ya? Te voy a contar, tengo que ganar más kini, más cup de frit. Yo la hago. Lindo, porque te quiero muy, es que no hago. Yung 11 mois yep nga koy bay matin midi soir muy der rek di dugal dawal da bon da xawla yow yani carrément yow yamar xiyam da ngay laaj sunu cieur bu nek man nan lañ ko don ki way dal ligi yow 1 mois nga teki ligi man bu ko demé ligi lan la wara wax man indi 1 mois ki lum don dund ci 1 mois yow te ñun malam dia sak banget kan lol lol mau hang ini dual 3 menit met wona trop après sa joma na sax mo mujjé dual ki bi wa kan mo ki Koulibaly mo mo ñew raté première balle xam Sénégal mo ñëk door après bi mu raté. En tout cas, si Ismaël Sarr a commencé, le troisième tir, ça a été après Sadio Mané est venu, il est là, comme nous avons fait la Coupe d'Afrique. Il est venu. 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 Je pourrais me contenter parce que Corgi, tu sais, Corgi est venu. Il est venu. Si di ndog comme kum ko am jabar hmm non lay baxam pare pare nak ki momin la xamul dara ki mom limu tamone exami bi mal na lak meuna waxe nika yow ya ka tire lol ban na lak meuna waxe mom da dal nin sak jour legi mom gundi rek lay nin gundi kasse 19 heures kasse la wara nin ki xamul dara fo de lo motax nga ñew suñu keur nga feug ma ci guddigi yo xamone lan la doon def wax ma nga may wax ay waxu koor yo ko mo lay tajandugo yo man mi sama ko waxate mo news la hein sama ko waxate mo nokku la yo mon ma lay tajandugo yo
dama la laaj ba xam ma lay tajal ndogu jakka jala église ba la bop koñ ba fan fi da nga yabaté dé xam la la lay yëgal na ñëk tay na muju tay suñu kër bu fi tégati sa tank ya ngi may dégg eh degluma fi da nga wacc sa buti sumay waxanté yow yow fo dé yok yow da nga rëj yow dé yow li nga mel yow dama na ci baye ya ngi may dégg yow ku yabaté nga jugé suñu buntu kër fo dé jugé suñu buntu kër eh kay xam la la lay yëgal na ñëk tay na muju tay suñu tank sun buntu ko bo fi tegeete sa tang wala sama rak sax nima foode rom na fi wala ku ñuro ak yaw di nga xam de nga bom e kay fi dama e kay mo dem e kay Sama Zibir, mana Zibir? Senegal! Pepe kor, semua kor tapi, semua kor berdua gontal lagi. Bor masa, bor mau fen. Ya lah, yo. Duman dek, dek meletar. Kira. Mo la doon jox matin midi soir des fois nga am ay yu ndaw yooyu doon si suuf mais maanaam benn mois bi daf la téye nee na yow guddi léegi guddi ngay niin du man de dafa yaa nga nag dama nga dem di ma xañ yenn affaire yi dem nga dem bëgg ngoon jot nga may am yoo may xañ bu lu mere du man booy mere mere kii mënu fi indi mënuñ fi indi mi ngi nii waalak boobu walay xañ ma xañ ma la daara lim la daan defal maanaam da ngaa téye léegi benn weer maanaam benn weer daal yow ah da ngay maanaam 4 semaines yow da ngay toog doo ndiin ba guddi nga ndiin loolu daal tuuti